أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا فكرة نير وقلبي أرشدا mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu nuyu siyaare ñëpp jiital ci nuyoo beeg siyaare bi saahibul fadila Serigne Ismaïla Diouf ayadahullahu wa nasharahu di ñaanal njabootam gi yëpp jàmm ak xéewal ak wér gi yaram tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci émission bañ leen di defal saa su nekk ci waxtu yi waaye liñ ci fas yéene indi ci partie bi njëkk bi mooy wax ci melowu kilifa ak ñi nga xam ne moom moo war a topp ci kilifa ni mu war a def ba mën a jëriñu ci kilifa. Tuubaa Xaadim Rasuul dafa waxoon ne diggante sëriñ ak taalibe moo ngi mel ne ku dégg woote yàlla mu dem di wuyu ji mu naan wa anna haasa siraatul mustaqiman fattabi'u muy mel ne day wax ne lii moom mooy sama xaalu mag wi jaar leen ci te wéy sama yoonu mag wi jaar leen ci te wéy. léegi nag taalibe bi bu fekkee dafa gis sëriñ bi jàpp ne moo ko gën a xam yoon wa mu ñëw ci moom ne ko man dey dama bëgg a dem taxaw ma yoon wa ma bëgg ku ma gunge sëriñ bi ne ko acca ñu dem. sëriñ Tuubaa wax ne itam sëriñ bi nga xam ne moom moo jiite war naa yor juróomi melukaan yoo xam ne moom la war a làmboo ngir mën a gunge taalibe bi ci yoonu yàlla. ba ci njëkk mooy da ko mën a teg ci yoon ba mu noppi. ñaareel ba mooy bu gisee ay yoon yu bari te xamul fu mu ci jëm fu mu ci war a jëm bu na lee jàdd mu ne ko xanaa waxuñ la woon ne wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili boobaa gon waxuñ la woon ne bul jaar ci ñàll yi na ngay jaar ci yoonu mag bi. mu ne ñetteel ba bu demee ba nga xam ne foog na ne taalibe bi jàpp na ne àgg na ba mu nar a noppalu sëriñ bi ne ko àggaguñu kat. ñeenteel ba it bu gisee lu koy lor mu fegal ko. juróomeel ba bu bëggee jàdd sëriñ bi tegaat ko ci yoon wi. sëriñ Tuubaa dafa wax ne bon juróom yooyu moom la sëriñ di àndee kub taalibe daan ne képp koo xam ne nangu ngaa topp sëriñ ci melokaan yi di ngeen àgg fu ngeen jëm waaye bu leen yaakaar ne dañuy tungoom kenn di ko tàbbal ajjana wala mbaa ñu di ko boot. ndaxte suñu borom dafa wax ne wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa seenub dund ak li war ci yéen lépp maa ko gàlloo. ñaareel bi it dafa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni binduma lu dul jinne ak mbindee fi ñu di ma jàmm. loolu nag suñ borom ñëpp la ci boole moo xam kilifa gi moo xam surga gi kon boo bëggee am nit ñi foog nga topp ci ki moom nit ñi. boo gisee kilifa nit ñi di ko topp mooy dafa dem jàpp ci ki nga xam ne moom nit ñi ngir nit ñi di jaar ci moom ngir bëgg a am ki moom nit ñi ndeysaan. moo taxoon Sëriñ Tuubaa di wax ne si maamul war a ashira dallaahi fi yad yi daal di wax ne ru yooyu nga xam ne suñu borom teg na ko ci sama loxo dama koy segg. xam naa loolu tax waykatam wa Sëriñ Musaa Ka radiyallaahu anhu daan wax ne ru yëpp man Seexu Bamba jàpp naa leen fii saahirin wa baatinin moom naa leen am na ci ruy yooyu danaa leen dakko am na ci ruy yoo xam ne danaa leen dëkkoo am na ci yooyu xam ne danaa leen sëlbu am na ci yooyu xam ne danaa leen yëlbu am na ci yooyu xam ne danaa leen yóbbu ba fa ma jëm ma boole leen ak rabbu. Sëñ Bay Jaxate it fellu ko wax ne kilifa daal am solo boo ko amee yaay ki am solo boo ko amul yaay ki ñàkk solo gon ko wéeru day yomba ba mbax te yàlla ne ci alquran wutal ci man ab kerkeraan sëriñ a dib kerkeraan kon jàpp ci li ma wax ndaxte ki am kilifa ak ki amul kilifa day mel ne gàtt yi mooy jur yi nga xam ne dañoo yi am ab sàmmkat ak yi nga xam ne amul ab sàmmkat yi amul ay sàmmkat moom dañuy xel di pum rek duñu xam fu ñuy jëm ak fu ñuy taxawee waaye yi am ab sàmmkat nii la ko leerale dafa wax ne ki nga xam ne dafa am ab sàmmkat moom buñ ko sàmmee ba jant sox ba nga xam ne yóbbu nañ ko ba dugal ko ci gédd tëj ko ki amul sàmm day nekk ci ginnaaw di ko wettalikoo bu nekkee ci biti leen wettalikoo bu gaynde jugee guddi wala loo xam ne day fàdd bu ñëwee ci moom lay taseel moom mi nga xam ne amul sàmm moom mi nga xam ne amul lu koy sàmm. moo tax mu wax ne xam ngeen lu tax rëbb baa jóg rom bu bëy wa di wey gis rab wa dal di fetal ab sàmm baa ko waral ab sàmm tax bëy waddeewul ñàkk sàmm waral rab wenn jànjang te kenn neewul kirey li waral. ndaxte Sëriñ Musaa Ka daan na wax itam ne
nekk ci sa bopp ak ne ci man ak ne fi man bokk nu ay pay yéen murid yi fii ci saman ku ne ci boppam ñu balaak sa bopp dunya wa uxra nga fareeg sa yépp benn nga def lu baax ba dem jinaani wala nga def lu bon ba dem niiraani ku ne ci man ma ne ci moom te yor ko àdduna ak àllaaxira far defar ko ramm ko sàmm ko ba faf jëfal ko jébbal ko njool màkka mu faf dëkkoo ko ku ne ci man ngir koom mi ak saahir si ma jox la yooyu sama baatin dellu si ñoo ngi jégalu bu baax ci audio bi nga xam ne dafa gudd lool leen liñ fa seeni waxtaan it bokk na ci liñ jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ab jullit ni mu war a gën a yittewoo kërug àddunaam kërug àllaaxiraam ci kërug àddunaam ji ñàkk solo si sile yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ci benn hadis ne ad-dunya daaru man laa daara lahu walaha yajmau man laa aqala lahu hadis boobu boo demee ci muxtaarul ahadis dinga ko ca fekk yonent bi wax ne àdduna kërug ko amul kër la te ko amul xel rek moo koy dajaleel jawrinam boobu itam di Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul boo demee ci téere bam tuddee majmua di nga ca fekk muy wax ni itam ad-dunya mamarrun wal axiratu hiyal maqar daan ne àdduna moom rombuwaay la fees di romb di jàll rek la moom Sëriñ Tuubaa it am na ko mos a ñëw ci moom ne ko Mbàkke man kat sama kër dañu kaa nangu sëriñ bi ne ko kër mu ne ko waaw mu ne ko man de moom amaguma kër sëriñ bi ne ko déglu ma wax la ne ko nit ki de ñetti dal yi rek la am bu jugee ci ñetti dal yi door a dem ca këram daan ne ko dal bu njëkk bi mooy biiru ndeyam bu fa nekkee ba xëjatu fa daal di ñëw ci ñaareelu dal gi ñaareelu dal bi nag mooy àdduna mais bu nekkee ci àdduna nag ba xëjatu fi daal di dem ci ñetteelu dal ba muy bàmmeelam bu dooree jógee bàmmeelam nag muy door di xam ci ñaari kër yooyu ban la ca am ci ñaari kër yooyu le muy aljanna ca yërmande suñu borom ya safara ak ci mbugal ak suñu borom ya yàlla na suñu borom yóbbu ci aljanna ya musal ñu ci mbugalam ya wala yaasu billah Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne nit ki ñett yi rek la am muy jëfam ak alalam ak i mbokkam nit ki lu muy mën di am te woon ay mbokkam gannaaw bis dina ñëw mbokkam rek ñoo koy taxaw nit ki lu muy am te du jëf bis dina ñëw jëfam rek moo koy xeetli nit ki itam lu muy am ay mbokk te amul alal bis dina ñëw alalam rek moo ko fa mën a fajal gàcceem loolu nag lu ko mën a waral moo di bu fekkee nit ki ñett yi la am te taxawoo leen bu fekkee da nga am alal te taxawoo say mbokk bis di nga feebar say mbokk rek ngay gis bu fekkee da nga am ay mbokk te amoo alal bis dina mos a ñëw itam say mbokk rek ngay sonal bu fekkee da nga am say mbokk te doo jëf itam bis dina ñëw sag jëf rek moom ngay yittewoo te Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne nit ki ñett yi la am te yépp dina ko ñàkk ba dese benn daan nit ki alalam la am ak mbokkam ak jëfam alalam nag bu demee ba nga xam ne feebar na ñu di ko ca jàppale bu wérut ba dem fekk suñu borom subhanahu wa taala boy ay mbokkam ñoom ñoo fay sës di ko taxawoo bu demee ba nga xam ne wuyu ji na suñu borom nag lan moo ko fa dese mooy jëfam gën jëf rek a am solo gon kër gi nga xam ne nag mooy kër gu officiel mooy kërug àllaaxira waaye nag ñaari kër rek a fa am mooy kër gu safaan nga ak kër gu yërmande suñu borom ba ndaxte suñu borom dafa wax ne wal axiratu xayrun wa abqa ak wala al axiratu xayrun laka min al-ula ak wa mal xayaatu dunya illa mataaxul xuruur ay yu bëree ci alquran rot na di xamle ne daal àdduna moom du kër officiel ba kër gi nga xam ne mooy kër gi am solo daal te kër gi nga xam ne mooy këru dëgg ga bëri na ñi nga naan kër yu dëgg ga mooy ëllëg yomal xiyaam kër dëgg ñaari kër yooyu rek moo fa am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni itam addunya sijrul muminin wa jannatul kaafir yonent bi dafa wax ne àdduna moom mooy kasoog jullit ñi di aljana yéefari ndeysaan mais nag gon bu fekkee da ngaa nekk jullit loolu mën nga see jàngee ne gon sa àdduna lépp mën ta dëkk nekk ci bànneex mais xam nga ne loolu bu ko yonte bi waxee dafa xam ne ki nga xam ne yaxoot la
lu bëri jombale ko boppam gon yahut bi ala kulli haal bu fekkee ci wàllu àdduna moom bu mu la ci ëppale ba mu tax nga ñee ko ndaxte am na benn juif bu ko laajoon yonent bi ne ko yow yonent bi yàlla bi loolu bu ko laajoon Seydina Omar ne ko loolu nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu moom lan la ci jublu mu ne ko sax ñun àdduna mu ngi ni ñun ak yéen rek a fi yem nan la mën a nekkee ci yéen kaso bu noppi nekk ci ñun aljanna mu ne ko ab julit day boo xamoon fu mu jëm ëllëg ak teraanga yi ko fa suñu boroom dencal àdduna lu muy nuru lu moom ci moom lu neex ab kaso la koy xel di nurul du ko saf dara kër yàlla rek lay xel di séentu ngir ñàkk solo gi nga xam ne moom la ñàkk solo ak neexu teraanga yi fam jëm mu ne ab yéefar nag moom boo xamoon fam jëm ci mettiwaay ak naqar ak tiis ak tumranke ak mbugal yu metti lu àdduna naqari ab aljana lay mel ci moom ndeysaan day xel di mel ni ci moom ab aljana moom dafa bëgg a gaaw a jógee ko ndax xam na ne fam jëm moo koy waral dafa tar yàlla nañ ci yàlla musal moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne kaano ilal oxra sawin tilaaxi iswaajuhum dara tabi talaaqi moo tax dafa mel ne mu ne dafa mel ne ko am ñaari wujju rek ñu ne sax bay ridwanullahi alayhim ajmaïn ñoom moom dañoo mel ne ñaari wujju yi taxaw nga ne ko fase naa la mu ne ñoom dañoo fase woon àdduna jublu ci àllaaxira moo tax Sëñ Mbay Jaxate naan àdduna as ndaw la suy nax wépp far wu ko nopp te wépp far wu ko nopp doo dem te doo dese tus kon lere mot la fas ak koo xam ne kii gorewul àdduna nag gorewul ndax ñëpp lay xalambas ndeysaan ñoo ngi jéggalu ci audio bu gudd bi te ñaanal Sëriñ Isma am mu yàgg fi